mooy maire li ñu waxante woon pour bu gagné tey defar dëkk bi ñu ànd ak moom nag ci yéene mais bi ñu demee ba ñu gagné ñun gisatuñ lu ñu xam élection yi député yi nag ñoom wóor nañu wax dëgg yàlla mais man dama boycotté pour lan gisuma lu ma xam ma téye sama bopp après yàlla def nag ñu perte élection yooyu noonu. Ifa gisoo loo xam mooy lan pour ñu ñuy seetaan aussi. mooy gisuma ñu liggéey dëkk bi te liggéey dëkk bi moo taxoon ma ànd ak ñoom mais man bi ma xoolee def constat ñoom jëluñu tànk pour liggéey commune bi ñoom fi ñu nekkoon maanaam commune bi njëkk bi sax moo yées maanaam moo tane sax bi fi nekk léegi. mais Ifa foofu noonu am na ñoo xam dañ ne le choix de Ndiagne Diop moo la dérangé woon aussi bëriwoon na si dëkk bi ñu ne Ifa suñu tànnoon keneen dina ànd ak moom mais le fait que lu ñu tànnee Ndiagne Diop aussi tamit loolu daf la dérangé woon. non la man li ma dérangé woon mooy waxoon naa ko sax li ma dérangé woon mooy président bi mu foloo ba léegi 2012 mu porte élection mais ñun dañoo gagné élection locale Kër Massar perte mu recevoir waa Kër Massar jox leen ay député Tivaouane Peulh gagné élection ke recevoir ko maanaam ci li ma yëg man recevoir nañ leen après mais recevoir boobu Omar Gueye la ñu recevoir woon ak Ndiagne Diop ak maire bi mais recevoir nañu waa Tivaouane Peulh directement ba pare jox leen ay député ba pare jàppale leen te Tivaouane Peulh gagné élection amul jërëjëf élection tamit député yi ñëwaat ñoom ma ne leen tant que président yónnee wu fi tey tête de liste bi moo nekkoon Mimi Touré tant que ñu waxtaan ak askan ñu wax suñu problème man damay boycotté man foofu laa ko teg mais du problème Ndiagne Diop voilà. Ifa gannaaw loolu ñu gis élection yi Ndiagne Diop bi nga xam ne tey pratiquement Tivaouane Peulh Benno Bokk Yaakaar bi nga bokk sax ñu lajj fi lajj bu rëy ñi nga xam ne mooy mën nañ ne sa waa Pastef dóor leen fay dóor yu metti njàngat bi ñu ci am mooy que yéen da ngeen boycotté coûté na président aussi député fii est-ce que du échec. non du échec si ñun de ndax ñun waxoon nañu dañu perte élection yi avant élection yi wax naa ko fu nekk renseignements généraux yi la tribune wax naa ko fu nekk te noonu la demee wax naa ko élection yi moom dañuy fexe Tivaouane Peulh président ñàkk fi carrément xam ne Tivaouane Peulh ñoom dañoo bëgg gis seen bopp ci nguur gi mais gisuñ suñu bopp. kon mënuñu dañ leen jëwee nag dañ leen jëwee Ousmane Ngone bu mu fi ñëwee wax naa ko dañ leen jëwee yow Ousmane Ngone Bassirou Ka ak Mamadou Ba que yéen ñëpp da ngeen doon pratiquement liggéey contre mouvance présidentielle ci élection yooyu noonu. non ñun xam nga ñun Tivaouane Peulh li mu manqué mënuñu woon opposé nguur ndax Tivaouane Peulh dafa manqué lu bëri ñun nag dañ doon politique pour ànd ak nguur pour mën a soqali Tivaouane Peulh loolu moo taxoon ñun dugg ci politique ci utuñu poste utuñu dara mais gis na ne ñi fi nekk ñu jiital leen ñoom defuñu pour dëkk bi dox ñoom li ñuy def mooy pour ñoom nañu wax ne ñoom diw lii la diw adjoint maire la diw lii la diw li conseil la non loolu taxu ñoo jóg ñun dépasse nañ loolu ñun Tivaouane Peulh moo ñu gën a ñor ci ay conseillers wala ay premier adjoint maire wala deuxième wala troisième wala quatrième non wala ay conseillers yi laa rek kese conseiller laa di nga tax sa bàcc drapeau di dem mairie di ñëw defar dëkk bi moo ñu tax a jóg ak yéen askan bi. Ifa ci defar dëkk bi noonu fan yi gis nga Tivaouane Peulh bëri na ay chantier pratiquement fan yi yaa ngi gis porom gis ay drane yuy xoos ñoo ngi def pavage nga nangu ko aussi tamit maire nga xam ne teg na jéego aussi. waaw yooyu moom projet la yoo xamante ne du maire sax mais loolu dafa war a am Tivaouane Peulh tey waxuñu sax ay pavage Tivaouane Peulh fépp ay tali la war a nekk ndax Tivaouane Peulh ci électorat bu mu am ci département de Tëngéej Tivaouane Peulh rek moo ko am ndax Tivaouane Peulh màggaay bi mu màggaay dafa gaaw am électorat bu kenn amul kon Tivaouane Peulh amul lu mu mënul am ci politique bu tegoo politique bu tegoo ci yoon amul lu mu mënul am ci politique amul lu mu mënul am ndax Tivaouane Peulh dafa am électorat voilà. Tivaouane Peulh dafa am électorat nga xam ne aussi tamit Ifa yaakaar naa ne tey maire même si que projet yi démarré nañ ko yéen aussi tamit am nga wàll boo xam ne war ngeen ko ci bay ba ko jàppale aussi tamit pratiquement di wax maire dëgg yéen tamit jege ngeen ko trop. waaw maire moom man moom jegeetu ma ko te mun ma ko wax dëgg ndax man li ma mën mooy ànd ak nit ci ngor dem naa gisutuma lu ma xam tey naa sama bopp di liggéey sama liggéey. tey nga sa bopp c'est-à-dire que retiré wu nga carrément ak moom. non àndatuma ak moom ci politique mais man maa ngi liggéeyal sama bopp ak ànd ak askan bi ma àndal ak sama mouvement ndax man dama yor mouvement bu ñu naan mouvement national pour le développement du Sénégal ñu bëri ñëw si nekk. kon tey ñu bëri ñëw si nekk man ñoom laa àndal di liggéey. maire dañ ko doon jàppale pour mu defar dëkk bi. mais comme gis na ne moom defarul dëkk bi du déglu kenn ñun tamit duñu perdre suñu temps si moom. ndax ñun duñu ay politiciens dañoo suñu métier di liggéey. est-ce que man tamit teel a bàyyi say loxo est-ce que teel non bàyyiwuma sama loxo de mais ñoom laa bàyyi mais man maa ngi liggéey ndax man bàyyeeku
bàyyi goo da nga bàyyi maire rek moom muy wéy. waaw moom mu dem ak maire ak ñi ma àndal ñu jéem a doxal ñun tamit jéem a doxal beneen côté. waaw tey moom xam naa ni peut-être sax da nga xaw a andi ñëw pour préparer wu mais man li ma constaté aussi tamit maire ci nga xam ne tey pratiquement ngeen àndoon ko mu digoon ko waa Tivaouane Peulh ku fi jaar ñu laaj la ko IFA yow da nga positionné wu pour mun ñu si pratiquement tontu ça parce que agent immobilier nga yor agence immobilière aussi nga xam ci suuf lu bëri IFA waxu ki nga xam ne mooy lycée moderne bu Tivaouane Peulh février ñu toogoon ak maire ñu expliqué woon ñu ba man maa posé woon question bi mun nañu carrément pratiquement fay impassé kese moo desoon mais depuis boobu léegi kenn gisul France daal di xëddal. waaw loolu moom dëgg naa maa ngi nuyu président Ibou Silla moom waxoon dëggoon naa ñu naan lycée bi ñoom presque ça y est ndax yaakaar naa demoon nañu ci li ñu wax visité nañ ko kon yaakaar naa lycée bi ñoom délibéré moo ci desoon loolu la ñu waxoon kon nag loolu ñoom ñoo ñu gën a maîtriser ci domaine boobu noonu ndax ñun daawuñu teew ci réunion yi xamuñu lycée bi nu mu demee kon duñ ci mën a tontu bu baax a baax voilà. mais jàngat bi nga ci am IFA loo xam ne pratiquement depuis mën nañu ne 2016 ba 2023 diggee am ay xale gis nga tey lycée Tivaouane Peulh xam naa ne du nekkoo même soo fa gëjee sax say nit gëjuñu fa trop nga gis xale condition yu nekk mu war a nekk loo xam ne tey priorité la pour askanu Tivaouane Peulh commune Tivaouane Peulh ñàkk c'est parce que du ma ne askanu Tivaouane Peulh kese parce que du ay doomu Tivaouane Peulh kese ñoo fay jàngee tey yow position bi nga am ci loolu sa jàngat rek. waaw man li ma am jàngat bi ma am ci Tivaouane Peulh mooy Tivaouane Peulh dafa amul ay leader am na nag ay responsable politique xam nga ñoo xamante ne dañuy yëngu si politique di dajale ay nit mais amul leader boo xamante ne tey am nga kàddu boo xamante ne ba pare gëm nga dëkk bi 100% pour taxawal askan bi waxal leen ndax tey soo xoolee Tivaouane Peulh ni mu toll tey lycée waru fi jafe benn ndax am nañ espace yi deuxièmement mooy social bi dafa des ndax man damay dem ci école yi comme li nga wax ni damay dem ci case de tout petit yi gis naa case de tout petit yi gis naa lu bëri xam naa lu bëri ci dëkk bi doxul mais ñun duñu ay maire ñun li ñu mën mooy jàppale askan bi nànk-nànk duñu ay maire kenn fuluñu suñu doole la ñuy jël dimbali askan bi mais nag ñun teg nañ suñu bot ci mairie bi waaw. teg ngeen seen bot ci mairie bi. mais aussi tamit IFA est-ce que tamit jotul yéen ñi nga xam ne tey pratiquement jeunes yi gis nañ effort bi ñu ciy def cité nga ko sànq Ibou Silla Ousmane Sock ñu bëri ñu nekk ay leader ay jeunes yi nga xam ne dañoo porté woon combat yi est-ce que tamit jotul yéen tamit ngeen situation bi demee na nii maire tontuwul ñun ñi nga xam ne tey mën nañ dirante nga moom mbagg soxla nañ lu mu yor nañ porté combat pour mu gën a gaaw. non ñun porté nañ combat boo ñu yor suñu base di liggéey xam naa bi su élection bu jotee dinañ tontu te bés bu ñu jotee mairie bi dinañ defar dëkk bi foofu la ñu mën a tontoo ndax tey moom la fi yàlla teg moom moo yor moo war a defar dëkk bi moom moo fi nekkal état kon tey moom moo war a liggéey bu liggéeyul nag li koy tontu mooy élection jot rek mu jóge keneen ñëw defar foofu lañ toll ndax Sénégal changement la soxlatul ay wax yu bëri. IFA ginnaaw Tivaouane Peulh soo génnee ñu la commune bi Tivaouane Peulh dafa composé Tivaouane Peulh Niaga Niakhouras nga dem gi situation bi foofu noonu pratiquement amul évolution bu bëri soo demee Niaga dañ fa fekkoon en 2000 pratiquement 2005 moom nga fay fekkaat amul changement bëri même poste de santé bi même si am na benn net amélioration nga dem sànq génn géej pratiquement amul case de santé bu nëwa li fa nekk yàlla na ko yàlla nëbb kër Marème Mbengue yooyu yëpp mu nekk ay dëkk yoo xam ne ñu nekk si biir commune bi pratiquement suñu liggéey si ñaari dëkk yi kese la ñuy liggéey seen concentré seen liggéey mooy entre Tivaouane Peulh ak Niaga est-ce que nekkul tamit dañoo nekk di beddi ñeneen ñi. waaw c'est que xam nga njiit boo jiitalee njiit boo xamante ne moom xamul lan mooy njiit xamul lan mooy njaboot moom dafa yaakaar ne fi ñu koy gën a santaase rek foofu lay teg bët maanaam gëm naa ne Tivaouane Peulh ak Niaga lañ koy gën a santaase foofu lay gën a yëg coono fa lañ koy waxee defoo lii fa la ñuy kaase ñeneen ñi comme que dañoo neutre xam naa gisul ñu wax moo tax du fa def dara te loolu nag du njiit moom da ngay xool ñëpp nga yemale leen nga defar fépp mais Tivaouane Peulh ak Niaga rek nekkul ci dëkk bi ndax tey dëkk bi dafa màgg am na 8 cité ak 8 villages kon tey lépp la ñu war a considérer ndax ñoom ñëpp ay voté kon képp koy voté rek nekk citoyen
kon war nga ko mën a teg loxo pour ëllëg boo ko soxlee mu ñëw wuy si la mais boo béddee ñàgg Tivaouane Peulh yooyu ancien lañ dëgg la ñoom ñoo cosaan mais dafa am ay cité yu ñu rax cité yooyu tamit dañoo bokk si dëkk bi ñooñu tamit il faut ñu gëstu leen defar leen pour ëllëg bu ñu leen soxlee ci électorat ñu mën a wax ak ñoom ñu mën ñoo déglu. dafa domaine territorial bi Tivaouane Peulh coow li ba léegi pënd yi wureegu la. Tivaouane Peulh fii la yem fële la yem moo Kër Massar duggante nañ fële aar suñu moomeel doon ci wax taxaw ci ki nga xam ne mooy Momar Sokhna Diop Papis Diop mu ne moom yor na décret bi nga xam ne moom mooy firnde ne Tivaouane Peulh ak Kër Massar léegi Kër Massar fii la yem ci Tivaouane Peulh fële la yem ci Kër Massar xale yi nee nañ ba léegi mënuñu gis décret bi yow en tant que responsable mais en tant que citoyen tey coow loolu de loin wala de près sax noo ko jàngatee. waaw man carte géographie Tivaouane Peulh man yor naa ko xam naa Tivaouane Peulh fu mu commencé ak fu mu yem ci carte bi mais problème mooy gën a am fulla la rek man loolu laa gis quoi gën a am fulla la gën a bëgg rek ndax tey Malika am na fu mu yem Tivaouane Peulh am na fu mu yem ndax lépp dafa am ay coordonnées am ay dëkk yu ñu bind dëkk yooyu nekk ci biir coordonnées yi nekk ci biir kon loolu warul mën a métti mais tey ku la ëpp fulla rek gën la taxaw dëggal boppam kooku moo lay gën a avancé ñun dañoo nee naa la Tivaouane Peulh li problème mooy dafa amul leader boo xam tey war na mën a dëggal boppam non loolu moo fi am quoi ndax tamit nañu wax ne dëgg rek xam nga dëgg bu jotee dañ koy wax rek lu métti nañ ko wax amuñu ay leader yoo xamante ne war nañ mën a porter dëkk bi tey ay Malika tey ñoom dañoo am fulla rek bëgg dara kon kenn du leen wax dara ndax ku nekk sa dëkk ngay xëccal pour nga am dara voilà donc di rappeler rek ñi nga xam ne ñoom ñu seetaan mën nga ñu seetaan aussi tamit suñu plateforme digitale bi nga xam ne mooy Facebook comme YouTube aussi tamit en direct il faut taxawaayu sànq ba léegi maa ngi teg yaa ngi insisté Tivaouane Peulh amul leader ay responsable yow tey lan nga jàpp ne mooy leader moo war a nekk leaderu Tivaouane Peulh tey non leader mooy koo xamante ne tey day porter combat dëkk bi gënal ko boppam nga xam ne intérêt dëkk bi moo ko ñor kooku mooy leader mais tey bu nekkee yow da ngay dem suñ la diggee poste après nga ànd ak askan ñu fal la ñu dig la poste yow suñuy noot dëkk bi doo wax lépp lu dal dëkk bi yow su yoon nekku ci dëkk yi nekkee xat-xat duñ la gis tey doo def social doo jàppale kenn te waa dëkk bi ñoo la teg fi nga nekk kon kooku yow doo leader mooy koo xam day boot dëkk bu amee problème ñu gis la su dëkk bi amee jafe-jafe ñu gis la su dëkk nekkee ci bànneex ci naqar ñu gis la mais tey yow amul lenn lu dëkk bi di def tey Tivaouane Peulh dafa tumaranke ndax man damay dem ci ay réunions yu mag ay kilifa yu mag man dama fay dem mais du ma gis kenn koo xamante tey day woote fii leader toog man sax loolu daf may jaaxal ndax ñuy woote ay leader tey Tivaouane Peulh fii tey boo demoon tey ci ay ministre ay député ay kilifa ñuy réunion pour luy defar Sénégal doo leen fa fekk te boo fekkeewul fi ñuy waxee nag fi ñu décidé nag yow bu ñu décidé duñ la si boole voilà. tey lan moo lay permettre ngay fekkee réunion yooyu noonu muy ngay permettre tey Tivaouane Peulh lu mu soxla il faut yow tamit parfois dañ lay gis rek su ruq rek ngay nekk non man li tax may dem ci ay réunion yooyu noonu ñooñu dañ maa reconnaître ñoo xam ne man damay liggéey lu ñuy def ñoo may woo téléphone man du ma fekk kenn man Tivaouane Peulh rek laa gëm ñoo may woo téléphone ne ma kaay ci ndaje bi ma ñëw su dee intérêt Tivaouane Peulh su ma waree wax ci turu commune bi wax ci turu commune bi su ma waree kaas ma kaas su ma waree wax dëgg ma wax dëgg suñu ma joxul cër tamit ma dem sama yoon ndax Tivaouane Peulh ñun moom la ñu am même président Macky Sall bu fi ñëwoon tamit ñun ñoo ko mën a campagnal pour mu dafa am jëw bu ñu la jëwee quoi xaw ma jëw la wala boo xam ne pratiquement il faut ne yow da nga gaaw a génn non c'est que benn ñoxor njaay rek dem nga sa yoon non man gaaw ma gedd ni ma am fulla xam lan mooy Tivaouane Peulh ak Tivaouane Peulh ba recherche bi fi nekk xam ndax fii man mosuma tukki teraanga bu mu am fii laa ko amee kon tey su ma waxee fii am na xéewal am na dara am na fu ma ko teg ndax damay gis ay jeunes yu jóge feneen ay yëmbal ay Guédiawaye ñëw am fi teraanga am fi ay kër lu nekk kon tey ñun xam nañ lan moo fi nekk ñun ñi nekk ci kanam xam nañ lan recherche bi fi nekk lan la alal bi fi nekk xam nañ ko mais ñi nga xamante ni ñoom bëgguñu mu feeñ duñu mos a wane loolu dañuy yaakaar dañoo ñun nañu masqué rek ñun ñuy dund ñeneen ñu nekk ay wala kaana la ci dem te loolu nag mënatul nekk politique bi dépassé na loolu bu yàgg. politique bi dépassé na foofu lu yàgg nga nekk ci nga xam ne mooy parti bi nekk au pouvoir moo ñuy permettre sax ñu def benn transition boo xam ne pratiquement waxtu bi c'est parce que xam naa li ñu war a waxtaanee dafa bëri am na loo xam ne ci jeunes yi la jëm. nga nekk jeune boo xam ne aussi tamit gis nañ situation dëkk bi mais aussi tamit ak li nga xam ne mooy actualité politique nationale.
Ifa nga nekk ci nga xam ne Benno Bokk Yaakaar. xam naa am na sax benn foncier boo ñu war a ñëw Tivaouane Peulh boobu laa bëgg ñu tëjee am na ñoo xam ne ñu commencé dab. Ifa nga gis ne nga nekk mouvance présidentielle. ki nga xam ne tey ngeen démarré avant démarrage sax. ngeen toogoon ngeen ne voilà président Macky Sall mu ne moom du bokk élection yi day jox ki nga xam ne mooy day tànn. ñëpp ne kii lay tànn kële lay tànn mu ñëw tànn Amadou Ba. tànneef. waaw tànneef moom ñun ànd nañ si ndax tey dañoo bokk ci parti di liggéey ci parti bi kon parti bu tànnee benn njiit ñun dañ koy topp mais nag toppuñu ko nag pour moom li ko neex dañu koy topp pour suñu intérêt commune mooy tey commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab loolu lañ ko toppee mais tey bu ñu gisul foofu intérêt dëkk bi duñ ko topp ndax ñun fu ñu nekk rek Tivaouane Peulh mu ñu fa bàyyi woo nañ ma nag wax dëgg yàlla avant tànn beeg yëpp réunion yu bëri dem naa ko ak ay kilifa yu mag ak ministre porte-parole gouvernement bi Abdou Karim Fofana di ko sant woo nañu ak ñoom Youssoufa Niang woo ñu ak Pape Ndiaye Grand Midi woo ñu réunion ñu waxtaan ñu wax ñu tamit ñoom liñ lañu bëgg ak lan lañu bëgg andi man tamit bi ñu waxee ba pare jël naa parole wax naa man tamit commune bi lan lañ fi soxla ñu ni nag nañu boole suñu doole ànd liggéey ñun te ñu ngi liggéey mais liggéey bi may liggéey nag même piste de parrainage tamit premier ministre ci boppam moo yebal nit mu andil moom kon tey man ñoom dañ maa reconnaître respecté ma man tamit mu delloo leen cër mais bés buñ ma demee tamit gisatuma lu ma xam tamit damay téye sama bopp xam ne man Tivaouane Peulh fu mu amul intérêt rek man du ma fa nekk. mais est-ce que xaaroon nga Amadou Ba. non man moom xaaroon naa Amadou Ba. c'est parce que da ngeen doon liggéey ak moom lu. ci waaw ndax Amadou Ba yàgg nañu liggéey du élection moo ñu boole sax du li ko président tànn sax moo ñu boole. ndax xam naa ay rakkam xam naa ay mbokkam dama doon dem seen kër kon dañoo dem ba mel na ay famille xam seen i njaboot xam leen kon moom buñ ko tànnee sax daf may gën a jege ndax suñ tànnoon keneen mën na ma sori mais Amadou Ba moom dama am ci moom contact direct du ay doom daje non non maanaam dama am ak ñoom relation avant président di ko tànn te ñu ngi doon réunion avant président di ko tànn. donc amoon ngeen information sur que président moom lay tànn. non amuñu woon information président moom lay tànn mais amoon nañu yéene président tànn ko te ñu ngi ko doon jàppale di ko soutenir pour président tànn ko ndax ñun moom la ñu àndaloo di ko supporter. waaw tànneef bu mu amee bu bare bëri coow ñi nga xam ne mooy Boun Abdallah Dionne dem yoonam ki nga xam ne mooy Mame Boye Diao dem Aly Ngouille Ndiaye tant d'autres ñu jël seen ay kaaka ne voilà président Macky Sall ñun la waroon tànn na Amadou Ba sax ñu koy jëwee ne du nitu politique. waaw c'est normal ñoom li ñu def yoon la ñu def ndax politique tamit. dafa am koy nangul yow. waaw politique dafa am ay ambition nit da nga am ambition politique nga gëm sa bopp tey suñu waxee loola neexul am nga droit demal sa bopp loolu nit ku am ful la ak nit ku gëm boppam moo koy def. mais aussi tamit ku tànn ne kii moo ñuy jiite tànnal ñu tamit est-ce que suñu la nee tànnal. ba pare fii moom àdduna moom amul kenn kuy tànn ñëpp d'accord loolu yàlla sax amu ko ndax yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jiital ci àdduna te am ñu ko gëm kon tey kenn mënul wax man lii rek ñëpp topp ko déedéet da ngay ñii dañu nangu ñii bañ àdduna noonu la mës a doxee kon képp ku am ambition bëgg wuti yàlla bu la mayee ndam tamit nga jël réew defar Sénégal rek moo leen ñor ñoom ñëpp ay leaders yi opposant parti au pouvoir man gëm naa ne kuy xëccoo réew mi rek defar gu moo tax nga koy xëccoo voilà. mais ñu ne aussi tamit dafa bokk seen ay plan ngeen ne voilà carte gi nii la demee élection présidentielle ku nekk dina génn bokk nañ jël suñu ay gars yi nekk suñu biir ku xam Aly Ngouille Ndiaye xam ne moom Macky Sall mo suñu nëbboo ku xam Mame Boye Diao moom Macky Sall mo suñu nëbboo donc ñoom da ngay ne kaale rek ngeen génn placé wu fii nii ngeen taxaw ngeen la bëjee carte bi quoi ngeen ruubee. non du loolu sax c'est que politique noonu la yàgg moom tey Ablaye Wade tey moo formé président Ablaye Wade moo formé tey président Macky Sall te gis nga élection yi bu ñu demee président Macky Sall da koo gagné élection kon affaire politique amul xarit amul deal man gëwuma loolu man li ma gëm mooy nit ki tout tampeen dëndam rek day wuti ndax nguur dafa neex képp ku la wax ne man damay deal pour jot nguur wala nii la lay nax te ku jiite rek changé waaw
nit bu tànk àndoole mu am xaalis mu am alal mënoo ko xam kon tey képp ku samp dënnam rek yaakaar na ne nguur gi lay yuutu te ku jotee du maye dara ndax affaire politique affaire guerrier la affaire fit la affaire gëm sa bopp la ndax tey nit boo gëmul sa bopp mënoo nekk njiit mënoo jiite lu mu métti métti da ngay gëm nga def yàlla nag mooy maye voilà. IFA ginnaaw loolu bi ñu tànnee Amadou Ba instant bi nii ngeen tànn Amadou Ba yéen ngeen tànn Amadou Ba. ngeen ne ñeneen du ñu am candidat su ma nee ñeneen ñi mooy Pastef. non xam nga man yàlla dimbali na ma aw ma problème ak Pastef aw ma problème ak benn candidat. mais seen leader am na problème ak moom. non loolu ñoom la concerné maanaam ñoom seen bopp ñoom la engagé mais ñun xamante ne tey waa Pastef yi dëkk Tivaouane Peulh ak feneen xam naa de tey ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal relation yi rafet la ñu am kon tey man du ma dugg ci ay cadre Pastef Benno Bokk Yaakaar li may def mooy ñoom ñëpp dañoo war a bokk élection man loolu laa gëm. comme yow est-ce que tey suñu la déggee tey di nga suba sa carte de membre APR di nga ko yeewoo. non ku war a bokk yoon may la nga bokk. da nga war a bokk ndax ci démocratie lañ nekk. ndax fii élection yaakaar naa peuple bi mooy fal du nit mooy fal kon tey kenn mënul tere kenn mu bokk élection ci démocratie kon tey man gëwuma ne nit mën na tere nit mu bokk man gëwuma loolu ci démocratie li ma gëm mooy nit ki mën na nag am ay problème yoon wala yeneen ak yeneen ñu koy lijjanti mais candidat bu set war a bokk day bokk loolu kenn mënu ci dara. kon da nga jàpp ne actuellement Ousmane Sonko setul. non waxuma setul te Ousmane Sonko waxuma set na waxuma setul ci yoon la affaire am nekk yoon mu ngi koy lijjanti. yoon boo xam ne yéen a ko lëbëjee. non xam nga du man du ma njiit du ma dara man militant rek laa. waaw mais seen njiit aussi mënuma lëbëjee dara. non mais seen njiit aussi. non man aw ma doole sax pour te Ousmane Sonko. mais yéen tey seen njiit tey soo ko doon conseil ngeen ko ne kon saa yi bàyyi ko mu bokk élection. non ñun moom lu ñuy ñaan mooy Sénégal am jàmm ñun ñëpp ñu dem ci élection yu leer yu am jàmm dëkk bi nekk ci jàmm ndax suñu amul jàmm rek dëkk bi yëpp kenn du am jàmm te ñun fii lañ dëkk am suñuy njaboot am suñuy teraanga kon tey Sénégal dañuy ñaan mu nekk ci jàmm kon politique warul tax ñuy xëccoo ndax politique du affaire noonu affaire politique la parti la nga far fii kii far fii rek nit di ngeen bokk ndey ak baay doo leen bokk boo leen far kon affaire gëm-gëm la rek kon dañ koo war a rafetal rek ndax Sénégal teraanga la suñu dëkk bi ñun ñëpp xam ne réewu teraanga la dañu koy bàkkee pays de la teraanga kon tey li fi am nag at yi daaw fi am ci politique mais lépp erreur la rek suñu toogee waxtaan rek defar suñu réew ñu xam ne ñun ñëpp benn lañ ñoo bokk ndey ñoo bokk baay man loolu lay wax ndax man aw ma kenn problème. sa leader yi war nañ dégg sa discours bi non mais leader yeeg ñëpp xam-xam moom puso la rek xale dina ko for mag dina ko for mais ñun jàmm lañ soxla ndax suñu amul jàmm tamit élection du am ndax kenn mënul def élection ci ay fitna. donc ñoom dégg bi ma bëgg a wax donc yow fi ngay waxee ñoom bokk ak ñoom fi ñuy toll c'est parce que dañuy dem ba benn moment boo xam ne pratiquement sax dañuy tamante dëmm. waaw loolu ñun xamul suñu culture xamul loolu. ñun suñu culture lu ma xam mooy lépp looy def na rafet mais nag boo soxlee dara da nga ci def fulla ak fayda nag mais jarul yenn wax yu ñaaw yi jarul tamit di tamante dëmm ndax tamit aduna la rek ñun ñëpp ay mbokk lañu. ñun ñëpp ay mbokk lañu soo xoolee suñu maam yi ñëpp ay mbokk lañu. ci biir. kon tey dañu war a rafetal mais kuy wut nguur ak kuy wut nguur moom mënul ñàkk tension politique mënul ñàkk même nawetaan rek koñ ak koñ mënul ñàkk mais tamit dañu xam ne rek foo ak ree la kese waaw. voilà IFA ci loolu foo ak ree parrainage yi ngeen démarré sànq yaa ko junju Amadou Ba moo yónnee sax pour nga jot ci fiche parrainage mu xawoon jur coow Tivaouane Peulh parce que tamit nee nañ yow Bassirou Ka Ousmane Ngone yéen a def seen ay lobby seen biir def seen collecte parrainage bàyyi ñi nga xam ne mooy waa APR authentique nu ñu wooye seen bopp avant parrainage yi coow loolu nga jot fiche yi ci nga xam ne tey mooy ki nga xam ne ku jege Amadou Ba la ñeneen ñi ñuy xaar waaw c'est que problème moom man Ousso Bass yàlla def na sax bokkuñu ay parrainage waxtaanuñu tamit ci élection yi maanaam invité nañ ma nag Bass moom invité na ma bi muy def lancement de parrainage man boobu commencé naa bu yàgg mais invité na ma ñëw naa toog jox na ma kàddu wax naa tamit li ma bëgg a wax respecté na ma jox na ma sama cër Ka Ousso tamit noonu kon man ñoo ñëw jox ma loxo man tamit ma jox leen loxo ñu ànd ci liggéey tamit ci liggéey ànduñu sax ci politique mais
ndax Bass ak Ousso ñoo gën a ànd ci politique mais man Bass liggéey ak mbokk ak deret moo ñu gën a boole sama jarbaan la mu nekk sama deret kon tey su ma woowee damay ñëw man tamit su may def programme su ma ko woowee ñëw Ousso noonu keneen noonu ndax ñun Ousso mooy presque moo ñu yar ci liggéey bi moo ñu jàngal politique kon lépp lu ñuy def rek dañ ko ci sóoraale voilà voilà Ousso moo ñu yar ci politique mais yéen ñett soo ne ma àndoo leen ci mburu politique dafa mel ne rek nga ne mburu ak ñu xëj bi ànd ku gis Ousso gis Bass gis IFA ci wet li loolu dina jafe gëm IFA non instant bi wax dëgg yàlla ñu ngi waxtaan ka Ousso mu ngi waxtaan ak ñun ka Ousso ci boppam mu ngi waxtaan ak ñun pour gën ñu boole ñu gën a nekk benn mais ba léegi ñu ngi waxtaan mais élection yi présidentielles yi Bass am na fu mu nekk am na ci Benno Bokk Yaakaar am na ñu mu àndal man tamit am na ñu ma àndal am na staff am naa sama staff mais suñu waree toog waxtaan ci élection yi nan lañ ciy demee booba dinañ toog waxtaan mais des na tuuti mais réeroo wuñu nag ci ay kaddu ndax moom fi mu jëm man fa laa jëm voilà. ci wàllu parrainage yi IFA nga ne fii ci commune bi collecté nga fi plus de 4000 parrainage. non du commune bi kese maanaam commune bi am naa fi lu bëri mais tey am naa ndax mouvement national laa yor. dama am ci département bi am Guédiawaye Yeumbeul Pikine bu bëri daal am naa ko tey waaw mais bi ma collecté lépp am na sax ñu indi mais dama arrêté mais am naa 4500 parrain te am na ñu indi sax ba léegi mais man dama arrêté mais population Tivaouane Peulh moom liñ ma jox moom wax dëgg yàlla kenn joxuma ko ndax parrainage yi jafe woon na ci Benno Bokk Yaakaar fii nii ci commune bi mais nag man yàlla yombal na ko sama côté ba nit ñi sax ñoo doon ñëwal seen bopp di indi seen identité kon ñooñu population bi man mënu ma leen. est-ce que amul woon sax yow loo doon gars yi nee nañ IFA da doon dugal loxo ci poche pour gars yi ñëwaat. non am na ñu mu ëpp xaalis foofu mënuñu am parrainage man gis naa ci Benno Bokk Yaakaar parrainé ko yombul de jamono yi. yombul gis naa ñu ëpp xaalis foofu mënuñu am parrainage c'est que li ma liggéey la ak askan bi am reconnaissance ma sëkk ak ñoom teraanga ñu sawar kenn parrainéwul Amadou Ba ci turu Amadou Ba ci man ñëpp sama tur lañ doon parrainé ndax dañ naan ma ñu may jox parrain sax dañ naan ma sooy dem ci foofu di ñu ma jox pour ñu dem dañu leen ñëw suñu laajee kan ngeen di parrainé ñu ne IFRA la ñu parrainé rek dañuy joxe seen identité man ñi ma jox ay liste yëpp loolu lañ ma wax ba ma leen di jox tamit nee naa leen bu leen tudd tur Amadou Ba sama tur ngeen di joxe ndax lu Tivaouane Peulh tamit sekk naa nit ñi teraanga boo xamante ne tey commune bi tey su ma soxlee dara gëm naa ne dañ ma koy jox te jox nañ ma ko nag won nañ ma seen bopp ci parrainage yi xam naa tamit samay nit te xam naa ne Tivaouane Peulh amatuma droit def erreur. mais est-ce que tamit IFA ragalul tamit ngay dem wuti parrain xam nga ne du IFA la ñuy fal Amadou Ba la ñuy fal nga leen bu leen wax turu Amadou Ba nañ wax turu IFA est-ce que kon parrain yooyu dañ mujjee doon sa électeur. waaw ndax sama électeur ndax parrain bi ma ko yóbbu tamit dama ko tas ndax dama jox premier lot bi ndax après Omar Gueye ministre Omar Gueye comme mooy coordinateur département bi def maa wóolu ma dem ànd ak waa Tivaouane Peulh te bu ji ko ba ma demee waxtaan nañ ma am lu ma wax ma am lu ma ko wax ba ma waxee liste parrainage bi dama ko ne carrément man jox nañ ma ay parrainage mu ne Omar Gueye ministre bi ne ma carrément jox nañ Tivaouane Peulh commune Tivaouane Peulh Niaga c'est 10 550 parrainage pour ñu collecté ko ñoom lañ leen sas pour ñu andi ko ci département bi man nag ma ne carrément man yéen joxoo leen ma kenn joxuma man ministre bi ci boppam moo ma jox kon moom rek laay jox samay pare wala ma jox ko ministre commerce Abdou Karim Fofana porte-parole gouvernement bi léegi nag ba ma li collecté am ñuy mag yu ma woo conseil ma dama comme amal loo jël comme que Omar Gueye moom mooy coordinateur départemental tey ci département bi te ñun Tëngéej fii la ñu bokk ma am lu ma jël jox ko ma am lu ma jël jox ministre de la femme ma am lu ma jël jox ministre Abdou Karim Fofana am lu ma jël jox Amadou Ba kon dama ko tas ku nekk ma parrain yi da nga ko tas dama ko tas ku nekk jox naa la ci quatre ci département bi joxe naa fi pour quota Tivaouane Peulh ma joxe ministre de la femme ndax jigéen Tivaouane Peulh dañoo soxla ay financement jox ministre de la femme am lu ñu wax war ñu jox beneen rendez-vous pour ñu def ak financement yi ñu war a def pour jigéen ñi Abdou Karim Fofana tamit moom la ñu président Amadou Ba booleel pour ñu jox ko ci moom
lépp lu ñu bëgg ñu wax ak moom moo ñu viré foofu mais après tamit rakko Amadou Ba ku mu bokkal ndey ak baay bébé moom moo ma indiloon fiche parrainage yi boole ma ko rakkam ku mu bokkal ndey ak baay pour ñu andi li ma dese ma yóbbul leen 1500 parrainage teg ko ci loxo Amadou Ba. donc suñu compté en tout jox nga 2500 parrainage ki nga xam mooy Amadou Ba. non Amadou Ba 1500 laa koy. mooy 1000 yi nga jox ki Abdou Karim Fofana. waaw non ak ministre de la femme jox na 1600 parrainage. 1600 parrainage. waaw jox Omar Gueye 1000 parrain waaw. il faut da nga séddale bu kenn meer quoi. waaw non c'est que xam nga dañoo nekk ci dëkk boo xamante ne dañoo yëgul politiquement maanaam politiciens yi ci kaw dañoo yëgul mais il faut ñu def ñu wane li ñuy wax rapport de force ñu wane doole ak fulla pour ñu mën ñoo respecté Tivaouane Peulh am gëddëm tey ci gouvernement ndax tey Tivaouane Peulh mënu nekk dëkk bu toll nii am électorat man ba ma toogee ak Omar Gueye wax na ma ko bu am solo nee na ma Tivaouane Peulh tey bu ñu fa perte élection baaxul ci département de Tëngéej kon tey ñoom ñu ngi bàyyi xel Tivaouane Peulh kon mais ñun suñu fulla est-ce que moom tamit est-ce que nekkul moom tamit ñi pertel Tivaouane Peulh ci élection moom ci la bokk. non moom Sangalkam la géré ñun Tivaouane Peulh ñun ñoo ko mën a defaral suñu bopp man pour man Omar Gueye du fi ñëw di ñu régler suñu problème ñun dañoo yàgg bootu yoo xam amul sens tey Omar Gueye moom buy defar Sangalkam lay defar ndax moom fa la dëkk foofu lañ koy voté foofu lañ koy fal maire Tivaouane Peulh fii ñun dëkk bi ñun ñoo ko moom tey kenn du jóge si àll bi même président Macky Sall tey du ñu defaral fii tey Amadou Ba bu fula woon tamit amuñu fulla du ñu defaral fii ñun ñu fi dëkk ñun ñoo war a am fulla am fayda doo ci taabal bi wan ne ñun kat lii la ñu bëgg liggéey nag bu jotee da ngay liggéey bu seddu jotee nga seddu man loolu laa gëm. IFA ci wàllu boobu noonu wàllu parrainage jëm élection xam naa ni sax mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan dañ ne IFA moom tey dafa seddal wax ji de trop gën nañ xam IFA bu gën ni mais comprendre naa c'est parce que tey staff dëgg la andi. ñu koy préparé ci ginnaaw maa ngi gis catal bët yi ñu koy catal bët mais garaaw nañ continuer rek. tey ñoo ngi si bëgg a yàq suñu émission quoi c'est parce que IFA gën nañ ko xam IFA bu gën a tàng ni IFA tey ci wàllu boobu sànq nga wax ko nga ne Amadou Ba ginnaaw bi nga ñëwee sax da ngay laqatu pour bañ a génnee turam est-ce que nekkul élection yoo xam ne dañ ko perdre à l'avance aussi yéen a ngi jëm ci élection yoo xam ne yow en âme et en conscience sax toog nga ne mais ñoo ngi dem mais ñàkk ne. non c'est que nit moom yaakaar rek am quoi day am moom suba yàlla moo ko xam booy wut moom yaakaar soo gisee ñuy sonn dem ci àll bi di campagne di dugg ci nit ñi di wax kon yombul élection ren yi ku yaakaar day yomb da ngay nax sa bopp. mais yow am nga si njort bu rafet en toute sincérité. non am naa yaakaar moom incha allah situation dëkk bi mel jeunes yi amuñu liggéey ñëpp jël nañ gaal gi dem voilà est-ce que tiitoo tamit en toute sincérité IFA ñu waxtaan rek entre maag yow. fekk foo xam ne caméra nekk fa nekk dara ñu fàtte loolu yëpp. est-ce que tiitoo. non man tiituma dara ndax tey amul lan lu ñu perte ñun ay jeunes lañ egguñu fenn ci politique dañuy jéem rek suba suñu génération mooy nekk relève pour mën a téye dëkk bi pour mën a doxal dëkk bi kon tey ñun amul lan lu ñu perte ñun dañoo militer ci parti rek di def suñuy effort pour am ci mérite mais élection moom ku koy gañ yàlla xam na ko bu yàgg waaw mais da ngay jéem nag sa bopp mais yàlla du la fekk ngay nelaw mu lay jox président voilà. mais sabab bi ngeen sababu tamit bon su ma ñëwaatee ci sama question pour mu gën a leer peut-être sabab bi ngeen sababu est-ce que nekkul tamit sabab boo xam ne da ngeen ci dem rek nga ne situation bi toll na fii Amadou Ba xam nañ ko président Macky Sall pratiquement yàgg nañ milité ci APR. nañ dem élection yi rek mais tamit xam nañ ne nguur boo xam ne. non ñun loolu sax seen njiit boobu xatat métti la àndal. walla Macky Sall wax ju tàng. non président c'est normal président c'est normal c'est que tey président ñi ko wër ñoo liggéey man loolu moo taxoon ma boycotté gedd ñoom xam na ne liggéeyuñu c'est que président moom def na li ñuy wax bilan mais côté social bi moo des maanaam côté social mooy tey yërmande ministres yi députés yi maire yi ñoo ñëpp dafa am lu ñu waroon liggéey tey ci gannaaw président ndax président bu mënoon lépp ñu jël ay conseillers jël ay ministres ñu jël ay maire jot lépp ñooñu pour tamit ñuy développer ci li ñu tuddee social maanaam ñooñu foofu ñoom ñoo échec ndax ñoom dañoo mel ne ay président dafay seeni téléphone tey boo leen soxlee doo leen jot soo gisee tey président dafa wéet trop soo gisee tey bilan bu mu def. moom wax na ko su tàngee ñëpp daw ngeen bàyyi ma situation bi.
non du non nekkul yi ñëppay daw aussi. non ñun président fuluñu dara ñun dañ koy jàppale rek ndax ñun président mosuñu toog ak moom mosuñoo defal dara mais gëm nañ ko bëgg nañ ko tamit gëmoon nañ projet mais ci fin bi moom maanaam social bi moom foofu dafa raté social bi dafa raté bu baax moo tax tey jeunesse bi di dem ci gaal yi jeunesse bi sonn tumaranke ndax ñi leen war a gëstu dañ gisul kon toolu tamit loo far tamit da ngay gis dëgg bi nga wax mais doo far rek nga naan lépp baax na am na lu baax am na lu baaxul mais nag lépp moom yàlla rek moo ko mën te yàlla sax defu ko voilà. Ifa ci wàllu boobu président toogoo leen ba léegi yaakaar naa ne yéen seen actuellement nii yéen a ngi jéem a teg pression aussi pour mën a toog président seen audience. lu muy xaar non audience bi ñu ngi koy xool seet tey sax woo nañ ma mais jotuñu ma maanaam ñu ngi may woo tey mais jotuñu ma après si ngoon si lañ ma jot pour ñu ngi lijjanti audience bi pour ñu toog ak président pour am loo xamante ne. yaa ngi comprendre. voilà waaw incha allah dañ ciy ñëw incha allah voilà. yaa ngi comprendre. tey woo nañ ma sax tey ci directeur cabinet Alioune Badara Cissé woo nañ ma mais jotuñu ma ak Pape Ndiaye Grand Médine pour jéem a xool audience pour ni ñu toogee ak président ñu ngi koy xool tamit ñu ngi xool tamit audience bu gën a mag tey ci waawoon pël ñu dem gis premier ministre waxtaan ak moom ndax ñun loolu la ñuy nekk di wut nii ndax ñun loolu mu ñu tax a jóg bëgguñu dem ay audience privée ñun suñ ko bëggoon am nañ ko bu yàgg mais dañ ne audience publique lañ soxla dëkk bi def wax seeni problème audience bi amoon nag ak président boobu Omar Gueye ministre Omar Gueye ak Ndiagne Diop ak maire bi ak ñoom demoon mais ñun demuñu woon mais dégguñu ko tamit problème ci woon pour ay problème damaa bëgg nekk ministre yooyu dañ ko doon wax président ne leen boo leen amee 60% ma def leen ay ministre amuñu 60% ndax boobu ñoom naagu nañu tey moo tax ñoom ñëpp wàcc nañ ministre ki yaakaaroon dañ koy def ministre defuñu ko ministre ndax gañewul voilà. tey soo toogoon ak président mu desoon wàllu wax li nga xam ne tey mooy njëriñu askanu Tivaouane Peulh mais aussi tamit mooy njëriñu jeunesse su Sénégal kàddu lan lay doon. non président bind naa ko lettre sax lettre su ma ko indi woon sax ma lire ko maanaam dama koy wax tey jeunesse Sénégal ñi gën a diplômé ñi gën a am diplôme ñoo gën a sauvé te loolu baaxul ci réew ndax réew xam-xam moo ko yor te tey Sénégal dafa bëri jeunes yu am xam-xam jeunes yi dañoo am xam-xam mais jeunes yi dañ leen xaw a banaliser dañ leen xaw a fàtte ndax dañuy xeeb nit Sénégal dañuy xeeb nit dañ naan la kii démb la judd waru fi am xam-xam bi te nit ku jur doom rek da ngay ñaan doom bi sut la kon tey aduna ñi mujjee judd sax du ñooy gën a yeewu aduna noonu lay doxee même tey soo xoolee suñu mag yi ay néegu ñax la ñu yoroo doom yi judd ñu am ay ardoise tey ay terrasse ay étage ay immeuble ngay gis ay autoroute kon tey développement ci lañ nekk kon il faut ñu jox ñi am xam-xam technique soo xoolee xale yi ni ñu def ci internet tey xam-xam bi ñu yor il faut ñu may leen sens jox leen ñu liggéey ñu pas yi yàgg politique ñu may leen retraite ñoom ñu cédé seeni place ndaw yi ñëw defar dëkk bi ndax xale mooy defar réew mais mag du defar réew voilà même yàlla sa xale la soxla ci lislaam voilà. Ifa ci loolu tey wàllum politique toujours ngeen ñëw yow collecté nga ay parrain ñeneen ñooy collecté ay parrain tey su lépp yembee ginnaaw li ngay waxtaan ak ki nga xam ne mooy sa jarbaat Basirou Ka ki nga xam ne tamit Ousmane Ngone aussi tamit ñi ngeen di waxtaanee est-ce que jotul tamit Ifa pour rek ngeen ne président ñun ñoo ngi ñuy taxaw est-ce que jotul yéen ñëpp su la neen waxtaan leen yéen ñëpp seen biir ki nga xam ne tey mooy Momar Sokhna Diop Papis Diop mooy monsieur le maire Mamadou Ba Boubacar Ka leader yi nekk si commune yëpp yow pare nga pour toog ñoom waxtaan ak ñoom. non man dàq ko ba kenn mais man dafa am lu ma gëm dafa am lu ma gëm loo xamante ne man sama kanam la nekk te dama koo gëm te maa ngi koy doxal man aw ma kenn problème aw ma Mamadou Ba. non am nga maire ak maire. aw ma maire sax amuñ problème. parce que tamit lu mu yor ngay wut. non te bu toogoo te amoon ay tànneeg bu doon nëbb mais léegi bu toog man mosuma nëbb li ma bëgg mais nag
dama amoon ay kilifa am ay kilifa ñu ne ma xale nga defal naa liggéey te maa ngi liggéey te su jotee rek day yomb mais maire amuñu benn problème mais am nañu problème gëm-gëm mooy problème ambition problème defar foofu la ñu amee problème dañoo wuti ay xalaat mais amuñu problème ranking wala di ko bañ wala yooyu non ndax man du ma bañ kenn mais nag dëgg bu jotee koo mënti doon dem la koy wax président Macky Sall sax bu ñu toogee dama koy wax dëgg ak suma ak ay maire waaw. mais léegi suñu leen waxee pour ngeen ànd liggéey ci commune bi tey moom ñu jëloon ko jiital ko def ko coordinateur communal. non moom mënul jiite ba nit ñi ànd ak moom tamit ndax moom yàgg na jiite moom moo nekkoon coordinateur de commune bi mosul woote benn réunion tey kenn rek maa ngi koy nuyu tey muy mag kilifa ci commune bi ñaar sax muy tey maam Birame Diouf moom yàgg na woote dafa feebar sax di ma woo keroog def ma woo comme li nga wax di maam Birame Diouf woo ma jox ma benn mission ne ma dama bëgg comme yaay ndaw nga dem dox comme li nga wax boole ñi nga war a boole yëpp ñu nekk benn ndax man dama feebar sonn tëdd kon mënatuma dox yenn yi mais am naa yéene pour yéen xale yi ngeen dem ngeen ànd nekk benn ak mag ñi fi ne mu jox ma mission bu am solo pour ma doxal ko ma nekk ambassadeur pour fédérer ñi fi nekk comme li nga wax mais dafa am ñoo xamante ne tey mënuma leen woo ndax sekkuma ak ñoom lu ma leen di woowee mais am na ñoo xamante ne mën naa leen woo yaa ngi comprendre kon tey ngeen liggéey aussi tamit di nuyuwaat tamit kii Sidi Si bi tamit muy mag muy sage muy moom yàgg nañu woo tey audience yi ñu def ci Omar Gueye mooy woote même bari ci dem li ñu yóbbu parrainage yi 16 ba woo na ma téléphone Omar Gueye woo na ma mais dama leen ne man mënumaa dem ndax aw mu jot di dem di daje ay 16 ñuy xeex man aw mu jot yooyu wax dëgg yàlla après nag déw ba mais xam naa ne daal ñoom ñu ngi def lu ñu mën pour parti bi dem mais leader yi fi nekk moom pare wuñu pour parti bi ñoom seen yëpp bopp lañ nekk du ñu dem réunion du ñu woote ba pare lu ñëw ñu bëgg a jiite loolu moom jeex na bu yeboo ñu xam ñun moom kenn mënatuñ jiite ci commune bi mënatu leen jiite cela veut dire que mooy ñi fi tegoon ñëpp suñu ñëwee nee nañ IFA toppal si ginnaaw ñii cela veut dire toppoo seen ginnaaw topp ma si ginnaaw kenn quitte à que nga boycotté sax Benno Bokk Yaakaar waaye su jaree ma génn sax ma génn nga dem ànd ak opposition non ku ma neex rek ndax may xool sama choix booba waaw ndax mais moom ñoom ñuy yëpp di wax moom kenn mëntu ma si jiite mooy kan ak kan ñii di wax non du ma tudd tur ñoom xam nañ seen bopp ndax tey ci émission lañ nekk non mais moo tax nag ñun ñëpp war a xam quoi waaw mais am na ñoo xamante ni xam nañ leen yàgg nañ jiite ci dëkk bi daf mooy monsieur le maire Papis Diop non Papis moom ay waxam ñun ñëpp même miir yi sax xam nañ def dara kooku moom ay waxam waxuñu ko doo ànd ak moom suñu nee moom moo non Papis xam na Papis tey su taxawal moom moo la gën a xam Papis moo ma gën a xam de Papis xam na ma de Papis xam na ma xam na sama jikko Mamadou Ba suñ ko nee moom moo jiite non Mamadou Ba moom politiquement moom day gunge xale yi rek mais gunge xale yi rek moom jàmbaar la quoi liggéey na li mu war a liggéey def na li mu war a def bi mu waree mais instant bi moom mag la nañu gunge rek teg ñu loxo jox ñu ay conseil am jox ñu conseil ñu def ki nga xam ne mooy ndaw nekk aussi tamit conseil technique ministre de la jeunesse walla mu yàgg ci APR aussi tey suñu la nee moom ndaw la walla Mouhamed Faye Mohamed Faye waaw mu ngi liggéey mu ngi liggéey mu ngi liggéey ci côté moom jàmbaar la mu ngi liggéey mais suñu nee tey moom na jiite nga topp si ginnaaw non ku nekk rek da nga am mérite quoi ku nekk da nga am mérite ñun am nañu mérite pour jiite dëkk bi kenn ëpp ñu fi mbooloo de Faye yow instant yi tànk suñ la jiitalu rek doo topp si ginnaaw kenn non ñun gëmatuñ topp si ginnaaw kenn ndax dañ fay def lu kenn def la loolu mooy problème bi c'est que nit ngay am mérite da ngay am mérite mais IFA yow salaam di ko génn nga boo Benno Bokk Yaakaar da nga génn taxaw fële ba pare jox leen ay pare nee man génn naa non génnuma man ma la déggee génnuma ndax tey ñoom am na fu jóg quoi ñoom ñu ngi jóg ci ay ministre man maa ngi jóg ci Amadou Ba moom moo nekk candidat man ci candidat bi da laa jóg man joxuma ci ay benn ministre man ci candidat bi laa jóg direct candidat bi su gagné man kenn du ma ëppale waaw kan te yowan pol tamit dañuy seddu force foofu lañ teg affaire yi tegutuñ ko ci ay caaxaan ay wax bëggatuñu poste bëggatuñu lii déedéet loolu dañoo nekkoon ay xale mais instant bi dañoo màgg ànd ak ay nit yu ay kilifa ànd ak population bi ànd ak jeunesse Tivaouane Peulh ànd ak ay jigéen ànd ak ay mag ñu yaakaar ñu tamit dëkk bi yaakaar ñu tamit kon duñu foye dëkk bi tamit voilà duñ ko foye IFA mu am Tivaouane Peulh coow loo xam ne ñu ne tey ginnaaw ñaaxurab dañuy ñëwaat rek ci nga xam ne mooy forêt bu ñu déclassé commencé guñ sax
mu commencé jur ay wax ju saw ay jeunes yi ñoom moom lii fii dañ ko war a def stade lii dañ ko war a bàyyi pour ñii yow sa gis-gis foofu noonu am na ñoo xam sax nee nañ am na benn parti boo xam ne joxe nañ ko bu yàgg sa gis-gis waaw foofu moom yaakaar naa ñi di wax yëpp maa leen gën a maîtriser foofu ndax yaakaar naa jour bi ñu commencé premier jour bu ñu dagg forêt bi man la ñu woo Souleymane la woo Souleymane moom ma woo wax ma ko man ma jot promoteur bi téléphone xam naa ko ñu waxante. mooy kan mooy Pape Dieng muy dëkk Géejawaay. Géejawaay wakki naa Nimzaat xam naa ko bu baax ma jot ko mu expliqué ma ne ma dañu am projet boo xamante ne état bi moo ñu jox fii expliqué mais man marché yi dagg garab yi laa gañe man sama yoon nekku ci affaire suuf nangam ma ne ko nag léegi est-ce que maire yëg na ko moom ci boppam mu ne maire moo ma signé autorisation pour ñu mën a ñëw dagg garab yi man ma woo maire jotuma ko ma woo directeur cabinet maire Babacar Seck ma jot ko ma laaj ko ndax yëg na ko mu ne noo yëgu moom ci boppam moo dem. directeur cabinet maire moo ne yëgu ko. waaw moom ci boppam moo ne ma xaar ma laaj maire mu dem ci maire mu waat ma ne ma waaw maire nee na yëgoon na ko mais yëgul woon ndax dinañ dagg ndax ñoom li ñu waxante woon mooy balaa ñuy dem di dagg dañuy waxtaan ak population ba pare. mais Ifa li nga wax dafa graaw. loolu ci maire biir commune bi maire mu ne yëgul jour bi ñu war a dagg ay garab yoo xam ne loolu man maa woote kenn waxuma ko man maa wooteel sama bopp après ci laa ko wax kon man maa ngi dem foofu ma dem ba ma egsee ma fekk waa ji comme xamante nañ ñun ñëpp ay promoteur lañ xamante nañ ñoo bokk milieu bi moo xam moom si njëkk ma ne ko yow kan moo la sant pour nga dagg garab yi te maa ngi fekk Djibi Dieng ay ñoom nguuda ñu bëri maa ngi ànd ak Latir ak maa ngi nuyu sama xarit boobu sax tukki na léegi muy États-Unis mooy Njaga Jaw ñu dem ma ne ma laaj ko si njëkk mu ne ma non yéen dem leen wax ak état ma ne ñun du ñu wax ak état yow la ñuy waxal ndax yow la ñu fekk ci suñu alal après nag ci la eaux et forêts ñëw ñu woote eaux et forêts ñëw arrêté ko mu dem après nag ci la waa dëkk bi commencé ñëw après nag ci la gars yi monté benn collectif xam nga si jour boobu Lamine Sow ma ne ko Lamine Sow da ngay jël gars yi nañu monté benn collectif commencé di wax Lamine Sow jël bi jël kay jox booy ñoom Badara gars yi monté benn collectif ñu tuddee collectif de village de Tivaouane Peulh pour mën a kaas tey suñu moomeel mais ci biir am na yu bëri yu si xew yoo xamante ne mënu ma ko expliquer mais xam naa ne daal ñoom collectif bi mu ngi liggéey mais dafa dese am li ñuy wax technique dafa dese am technique ba pare charisme bi dafa des ndax gars yi ñoom dañoo ñëw ñu ne ZAC la te président lu mu wax ci décret bi dafa leer def ne tey seetlu naa Tivaouane Peulh maanaam Yëmbal Malika Tivaouane Peulh dafa am lu ñuy wax at yëpp seetlu nañ dafa am problème foncier te dëkk bi mënul màggee nii mais ci côté géej gi la mën a màggee kon damay déclencher forêt pour population bi ñu gën a yaatu kon décret bu waxee loolu ba pare ñoom ñu lotissé ko kon décret bi lu mu wax ak ñoom li président wax ak ñoom li ñu wax li ñuy def bokkul kon tey population bi dañu waroon taxaw attaqué décret bi Cour suprême mais defuñu ko dañoo dem di négocier loolu amul négocier dañu mën a def li dëkk bi li président wax ci décret bi mënuñu ko ñu annulé décret bi ñu attaqué Cour suprême ñu annulé ko ñu jëlaat suñu yëpp foofu lañ toll mais dem di réunion ci ay bureau dégg naa dañoo dem bureau directeur urbanisme mu laan na Tivaouane Peulh amul cosaan ñoom ñoo ma ko wax kon tey Tivaouane Peulh ci Sénégal la bokk te ñu nee nañ dañoo joxe suuf si te ñu ko jox ñoom xamuñu ko ba pare ñoom ñuy négocier. kon ça veut dire que projet ñu waxoon foofu yëpp du loo xam ne tey ça tient debout quoi suñu mënee wax suñu nee foofu noonu dañ koy déclasser pour stade bu fa war a nekk pour jeunesse bi kër yi fa war a nekk. stade bi 2 hectares la stade bi 2 hectares la kon loolu jëriñu dara ndax tey ku def lotissement. ñaata hectares. 42 hectares. ci 42 hectares ñu ne 2 hectares donc moo jëm loo xam ne pour loisir jeunes yi la. waaw ba pare li si gën a garaaw mooy dañu ne terrain yi dañ koy dagg ay 500 mètres carrés ba pare mbedd yi ay 10 mètres la kon tey dañuy fatt tey bu population bi seetaane dañuy fatt géej gi ba pare ñun dañuy nekk ci ruq boo xamante ne tey village bi day nekk ci ruq boo xamante ne tey kenn dootul mën a noyyi ndax bu ñu fattee géej gi def ay mbedd 10 mètres fatt koñ yi tey jaay ko ay nit ñëw dëkk fa miire ko mais yow boo bëggee dem ci géej gi da ngay am problème da ngay mujj dem ay mbaaw wala feneen ak feneen wala pour nga sangu moom foofu wala nga gën a ko géej moom foog nga dem ay mbaaw wala feneen tey foofu boo demee tamit ñoom tamit suñu amee ful day naan la yow am ngeen géej kon lii population bi ñoo war a jóg mais il faut ñu def ci xam-xam affaire bi xam-xam la du ay
du ay réunion ci ay bureau complexe dem ci ay directeur impôt et domaine ñu leen di may ay 1 million di leen paas ñun xiifuñu paas ñun suñu géej gi moo ñu ay milliards la kon tey nooyu bi ñu fiy nooyu rek jar na du nekk kon tey du ñu am suñu géej gi am suñu lépp di dem ñu ñuy woo ci ay bureau te man li ma si jaaxal maire nee na yëngu mais ñoom suñu demee réunion fu ñu dem dañuy fekk maire toog balaa ñuy jël parole maire mooy toog ñu wax ñu dem seen yoon après ñu ñëw di wax non demoon nañu fii gisoon nañu kii. mais est-ce que yow tamit woo nga leen ginnaaw comme kàddu yi nga tenir fii nga wax leen ko nga leen carrément li ngeen di def tànk yi ngeen jël du tànk yooyu noonu moo war a mën a gagné combat. non xam nga ñoom seetu woon nañu man ak ñoom parce que waxtaanoon nañ ci mais après dafa am lu tax ñoom xëy na moom dañoo waxoon ne dañuy seeti promoteurs yi waxtaan ak ñoom ñëwoon nañu seet si ñun ak ñoom bas ñu waxtaan am na lu ñu waxoon mais ñoom xëy na ñoom carrément dañoo xeeb xam naa mais ñun lii suñu métier la dañ ci am xam-xam ndax suñu métier la dañ ci am xam-xam tey kenn mënu fi wax promoteur immobilier génnee ñu si kon tey ñun am nañu xam-xam boo xamante ni suuf tey ci la ñuy liggéey di ci am suñu teraanga tey ñun mën na leen wax loo xamante ni tey suñ ko defee dañuy jot seen suuf wala ñu wax leen lu leer même politiquement rek ñun suñu poids ci politique rek war nañ keroog bas rek dem na gis na tey ministre Abdoulaye Daouda Diallo wax na ko problème bi man gis naa ko tey bu ñu wut audience tamit pour loolu pour waa Tivaouane Peulh tamit man lettre bi man sama bopp jox naa ko Amadou Ba direct ministre bi te gis na ko te moom bu ñuy pareel audience moom tamit kon ñun ñu ngi koy lijjanti ñun si suñu côté mais ñoom ñi jiiti collectif bi dafa am benn voie bu ñu war a jël pour mën a gagner combat bi mooy tey ànd ak ñi am expérience xam ba pare yéene leen ndax mënoo ànd ak nit koo xamante ne moom lu xew mu ne la yëgum ay autorité ay conseil ñun Tivaouane Peulh dañu am 30 conseils am 3 adjoints au maire dañ leen xool ci mairie pour tey bu mairie bi dëkk bi amee intérêt ñu wax mais tey mënuñu toog ci mairie bi ba ñu dagg forêt ñoom ñëpp ñu ne yëguñu ko après ñu wëlbatiku ñu non dañu ànd ak ñoom pour xeex loolu mënul nekk te du mos a nekk. ndax yow da nga gis ni solution bi instant bi jëm taxaw rek attaqué décret bi cour suprême rek. non bu dee décret bi lu mu wax ñoom respecté wuñ ko attaqué ko moo fi des. te loolu moom mu gën a gaaw ci combat. te yow pare nga pour tax am taxawaay boobu aussi. waaw ñoom kay bu ñu paree ñun pare nañu ndax tey pôle avocat la ñuy jël jox leen dossier ñu mais est-ce que tamit jotul yow nga enclenché procédure bi ñoom ñu fekk. non mënuma ko ndax man du ma membre laa ci collectif bi mais am na ay président am na vice président am na porte-parole am na lépp ñoom am nañu collectif boo xamante ne tey ñoom ñoo jiitu ndax ñun ay promoteur la ñun mënuñ jiite ay collectif mais mën na leen doole suñu soutien ak suñu expérience la leen mën a jox ak suñu yéene. IFA ci wàllu boobu noonu ñu ñëwaat rek ci wàllum politique nationale IFA. fan yii rek ñu gisoon président Macky Sall génnoon bàyyi Amadou Ba muy def tournée économique. ginnaaw bu mu demee def ay tournée économique def ay dëkk yu bëri. fekk président nekk fi. président ñëwaat. moom mu jëlaat tournée économique yi jëlaat ko si fu boppam. ba ñu bëri si ay analystes politiques yu bëri ñu ne président bëgg na dem. mais xel mi dem. waaw est-ce que même jàngat boobu nga am. c'est que problème mooy tey président Macky chance bu mu amoon ci 3 ans yi mu waroon Sénégal am def kam wër Sénégal gagné ñu bëri tey ba élection jot mu yomb ci moom Amadou Ba amul chance boobu Amadou Ba presque bi ñu koy tànn ay 4 mois 3 mois moo des élection amul chance pour tourner moo tax président jox ko pour mu tourner mu mën a xam jafe-jafe yi nekk ci àdd bi ñu mën a am ay discours mën a déglu nit ñi moo tax mu dem mais président tamit moom moo nekk président ba léegi tey loolu la nit ñi di fàtte maanaam tey Amadou Ba candidat la mais président moom moo fi toog ba élection jot kon moom tamit am na ay marché yoo xamante ne da ko war a intégrer am na ay nitam yu mu war a waxtaanal ndax tamit ku bëgg nga sa nit bëgg nga mu gañ te am na ay nitu boppam tey président am na ay nitu boppam yoo xamante ne war na leen gis waxtaan ak moom pour ñu mën a jàppale candidat bi nga xamante ne moom mais loolu ci politique la bokk kenn mënu ko génnee ci politique mais président moom yaakaaratu ko ndax dina bokkaat ci élection loolu moom romb nañ ko voilà. tey Amadou Ba taxawaayam. pas-pasam. ci liggéeyu Sénégal. parce que nekkul loo xam ne tey. premièrement. jàpp nga ne yow en tant que ngay am est-ce que jàpp nga ne mën na ko liggéey.
waaw président tey Amadou Ba président Amadou Ba tey gëm naa ne moom xam-xam bi mu am su mënul liggéey Sénégal kon kenn mënul liggéey Sénégal ndax moom directeur impôts et domaines xam maanaam xam fiscalité xam lan mooy fiscalité xam nga président par exemple Sénégal dañu am problème fiscalité politiciens yi fi nekk loolu moo tax pour ñu defar développement bi day jafe mais président Amadou Ba dafa xam lan mooy fiscalité ndax dafa nekk directeur impôts et domaines xam lu bëri kon am xam-xam tey ba ñu fal ko premier ministre kon tey xam-xam moo ko teg foofu place am du politique ndax moom du politicien li ñu koy toojee moom du politicien kon xam-xam moo ko yóbbu foofu. moo tax ñu bëri naw ñu ko ci biir Benno Bokk Yaakaar aussi. non du affaire bi du politique affaire bi nee naa la xam-xam moo yor réew xam-xam moo yor réew te président tey Amadou Ba tey am na xam-xam pour yor réew bi su amee ambition yor kon am na xam-xam yor kon waxatuñu waxu xam-xam yor réew dañuy wax est-ce que am na ambition est-ce que gëm na réew est-ce que bëgg na foofu la ñuy xalaatee mais du ay xam-xam moom kenn wérante ko voilà. tey seen principal opposition bi ñi nga xam ne ñoo fi nekk bi ñu waxee sànq fiche parrainage gis nañ ñoo xam ne pratiquement am nañ plus de 200 et quelques demandes de fiche parrainage ay ñi nga xam ne ñoo bëgg bokk élection présidentielle. ñaan la. bëri na ñoo xam ne bëgg nañ bokk. waaw tey yow noo gisee loolu. waaw c'est que xam nga tamit ku wóolul collecté parrainage mënoo nekk candidat nañu wax dëgg rek tey yow mënoo nekk tey même élection maire yi dañu war a def ay parrainage ndax parrainage citoyen dafa am lu muy wone xam nga tey député soo amee 13 député ci dialogue bi ñu mujj def da ngay dem élection mën na la parrainer tey dañuy war a def parrainage citoyen li muy wone mooy sondage mooy nit ki su dee Sénégalais yi bëgg nañ la boo duggee ci dëkk bi dañ lay parrainer mais bu dee sondage moom dafa garaaw da ngeen jékki-jékki xëy nee ngeen am na 3 millions de parrain. non man gëm naa ko ndax man gis naa xam naa ñu bëri ñoo xam te ne dañu parrainé man dem naa ñetti yoon ci parrainage man dem naa ci parrainage Omar Gueye gis naa ñi doon indi parrainage yi tey département de Tëngéej dem naa fa gis naa ñi doon indi parrainage dem naa ci Abdou Karim Fafana gis naa ñi doon indi parrainage dem naa tamit kër Amadou Ba gis naa ñi doon indi parrainage yi kon tey parrainage yi man suñu waxee am na loolu man dama koy gëm ndax man dama see teg sama bët kenn waxu man maa si teg sama bët kon 3000 parrainage pour ñu am ko loolu du problème ndax parti au pouvoir war na ko mën a am. voilà Ifa xam naa ne ci loolu sax la ñuy jéem a tëjee c'est parce que tamit am na benn information bu ñu war a après jàllale. ci wàllum jeunes yi Ifa. mu nekk loo xam ne ci pratiquement sax. jotoon na waxtaan. jotoon na waxtaan loolu yëpp. Ifa ci wàllu jeunesse bi. nga gis jeunesse bi instant bi yaakaar bëreetul si ñoom. jël gaal gi ñee jël yoonu Nicaragua. ñeneen ñi amatuñu yaakaar si dëkk bi. ki ñu amoon yaakaar. ñoom jàpp nañu Ousmane Sonko la tëj nañ ko. nee nañ Bassirou Diomaye Faye moo war a ñëw. ba tey jusqu'à présent leeragul tey discours bi ngay tenir par rapport ak jeunes yi. waaw jeunesse bi moom ku wax ne dëkk bi méttiwul moom doo xooloo am dëkk bi métti na ci jeunesse yi rek jigéen ñi tey Sénégal dafa métti dafa bëri ay difficulté am nañ crise économie am nañ ay tolof ci côté yëpp nag mais loolu yëpp jeunesse bi am nañ yaakaar tey dëkk bi suba ndax ñun am nañ lépp am nañ zircon am nañ lépp luy war a développer dëkk mais xel yi ak xol yi ñoo war a ànd ñu bëgg ba pare nekk ay patriote bëgg suñu réew ndax Sénégal dafa nekk réew bu neex a defar boo ñëpp àndee nekk benn tey da nga ko imaginer tey ci màggal Touba rek wala gàmmu Tiwaawan rek gis nga nit ñi bu ñu àndee nu muy neexee nag yi ni ñuy bëree maanaam nit ñi dañuy ànd pour dem màggal kon tey Sénégal yi bu ñu àndoon ñu bàyyi politique ndax Sénégal li ko yàq mooy président day folu ñuy politique jour bu mu foloo ba muy wàcc te loolu du problème ndax nit ki boo ko bañ su foloo rek bàyyi ko mu liggéey nga jàppale ko su waree wàcc mu wàcc mais boo ko bëggee di gor tànkam du mën a liggéey dëkk économie dafa yàqu Sénégal moom dafa am crise politique loolu moom nangu nañ ko mais nag jeunesse bi tamit bu ñu jël gaal man loolu laa leen di conseil ndax gaal moom xaru la te booy wuti dara nag ba nga dee nag loolu moom li ngay wuti jaratu ko kon tey nañu xool yoon yu leer yi ñu jëm ci def ndax loolu laa gëm tukki moom kenn bañu ko mais nag na nga ko teg ci yoon bu leer sooy dem nga am yoon bu leer tey boo yëgee si gaal tey mën nga toog Sénégal tekki man maa ngi ni mosuma tukki
yaakaaruma si gouvernement yaakaaruma si kenn damaa góorgóorlu liggéey sàmm naa fi apprenti naa fi dawal naa fi minika dawal naa fi kalando lu nekk def naa ko fi mais dama gëm sama bopp liggéey du ay président moo lay yor wala keneen ak keneen tey Ousmane Sonko sax bu ñëwoon tey pour mu defar Sénégal day métti ndax jikko yi ñoo war a jëkk a changé nit ñi dañ population bi dañu war a yaru ba pare président bi tey Chine boo gisee mu développé population bi dañoo yaru kon tey population moom mooy defar dëkk président bi moom orienté lañ ko sant garde suñuy bien ak suñu sécurité réew mi nekk ci jàmm président loolu lañ ko sant mais waxuñu ko na jox ñëpp liggéey voilà. IFA xam naa ne Pape dañuy ñëw si yow incha allah léegi nii ñu IFA ginnaaw loolu ay kàddu sant lay doon loo xam ne waroon nañ ko waxtaanee wuñ ko rek. ñu bàyyi la nga terminer instant nii. di jàll su ñëwee fii xam naa ne ci kii bi la may jaarale. ci balcon bi. waaw parce que lekk naa temps lu. ndeysaan waaw kon ñu ngi sant rek tey population Tivaouane Peulh commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab ndax tey fii lañ nekk si commune bi juddoo fi yaroo màggee fi yàlla dimbali ñu am fi ay ndombal tànk tey yoo xamante ne du nit ñi ñoo ñu ko fal nag mais yàlla moo ñu ko jox tey di sant tamit Ibou di leen sant yéen tamit seen télé bi Tivaouane Peulh TV am na solo ci dëkk bi ci commune bi moo lay wane rek commune bi am na ay jeunes yu mel ne yéen yu am ambition yoo xamante ne tey bëgg nañu dëkk bi développé mais suñu leen jàppale woon wutal leen matériel dooleel leen dañu génn si biti di jël ay site internet wala yooyu nañ leen dooleel yéen ñi nga xamante ne yéen ay presse locale bi ñu jox leen jàppale leen ndax loolu dafa bokk ci yéen da ngeen am ambition ndax dama leen di gis ci terrain bi ni ngeen di sonnee am amour affaire bi xëy na moyen bi bëriwul mais am ngeen yéene kon dañ leen di sant di leen gërëm di sant Ron tamit gis naa liggéey bi muy def di sant Sadam di leen sant di sant tamit waa Sénégal yëpp di ñaan yàlla tamit réew mi am jàmm ndax su amee jàmm rek ñun ñëpp ñu am jàmm ñu ngi jégalu ñëpp nag di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaam. jërëjëf IFA xam naa man balaa may tàggoo rek Pape moom dafa am kàddu yu mu bëgg a yëkkati wala waaw IFA nga bëgg a gisante ak xam nga non waaw léegi yow xam nga rek dañoo nekk direct après xam naa ni Pape kàddu seede yi mu bëgg a yëkkati. voilà donc may ñu jéem a pare rek kii ko IFA yow tamit dañ lay sant ci voilà ci yombal. waaw maa ngi sant yàlla di jël si yeneen bi di sant samay waajur di sant IFA ka mi kii ko baax la kii daa doxal dëkk bi ndax ñu bëri ñu ngi si dëkk bi da ngay ñëw ma la sama waaj di leen seeti sax doo leen gis agence am gannaaw porte ouverte la fa def ñu koy sant mu nekkal ndaw ñi nekkal ñu nekkal dëkk bi ñu koy ñaanal mu doon mu salaamaaleykum dëkk bi ñun moom la ñuy toog parce que alxuraanu karim billaahi lazi laa ilaaha illallaah waaw di sant waa télé bi yëpp mais ñun amuñu fayam ndax ku ñëw dafa nax sax mu xam ne dañ koy nax sax da lay defal alhamdulilah rabbil alamin bañ fa xamee moom dafa ñaanal mu doon meeru dëkk bi mu jërëjëf Pape kaddu jërëjëf sant bu baax a baax jërëjëf waaw bay armée ni le 10 décembre ñu ngi si woo ñëpp si dëkk bi ñoo bëgg ñëpp teew ñëpp teewee ko man a suma waay man Pape Ndaw man maay wax loolu noonu ñoo bëgg ñëpp teew si bay armée le 10 décembre waaw le 10 décembre à partir de 8 heures damaa bëgg ñëpp teew ñu fekkee ko ñun ñëpp IFA jàpp na si bu baax a baax ñu ngi koy sant di ko ñaanal monsieur le maire IFA ka incha allah jërëjëf Pape waxtu bi wax di sant ñëpp nag di sant baaxaale jërëjëf di sant waa dëkk bi jërëjëf di sant imam Alsan Zaw di sant waa garage di sant waa tournal waa terrain di sant ñëpp dëkk bi yàlla defal ñëpp jàmm allahumma amiin Pape yàlla jàmm yàgg IFA doon monsieur le maire macha allah dëkk bi naan macha allah jërëjëf Pape voilà merci jërëjëf Pape IFA voilà donc loolu mooy information mooy li nga xam ne dañ ko doon jàllale le 10 décembre béyu admère yi ñu fay invité ñëpp IFA yaakaar naa ni incha allah yow di nga bokk si ñi fa teg
mais Ifa dafa am ku ma envoyé léegi message nuyu la sa goro Rabi Sow. waaw Rabi Sow waaw. mais dafa la nuyu quoi moom. waaw Rabi sama goro la moom may aaw. macha allah maa ngi koy sant di gërëm sama goro la di sant waa Gent yëpp di sant sama goro yëpp Rabi moom sama goro la sama yaay la. mu nekk ku baax macha allah man xam naa teraanga bi ñu seek maag moom franchement heure bu ma duggee këram tamit dafay mel ne falaa dëkk ku yaatu waaw amul benn problème macha allah beneen bi aussi tamit Rona moom may teg pression Ifa di la sant bu baax moom doon wax sànq di la sant bu baax ci yombal bi nga ko yombal c'est parce que tamit gannaaw bi ñu waxtaanee rek ci ay kii nga ne ma nañ jël jour bu la neex yàlla def ñu jël ko tey di leen ñaanal yàlla aussi tamit ci li ngeen nekk su doonee njëriñu Sénégal yàlla na sotti jàmm ak salaam su dee na safaan boobu tamit yàlla na doon loo xam ne tey ñu ci mës a yegg mais yàlla na yàlla def ngeen yeggali seen yéene rek di sant tamit ki nga xam ne mooy DJ Rona directeur des programmes caméraman régisseur mooy def lépp DJ Sanam aussi tamit ci coordination bi ak jàppalal pour émission bi Ibrahima Khalil moom du mës a sonn alu tamit di ko jégalu bu baax rek di nuyu ñi nga xam ne ñoo toogoon di ñu seetaan ak ñi nga xam ne ñoom nga àndal dinañ jox rendez-vous rek ba beneen yoon ak beneen invité incha allahu rabbi ñu jéem a waxtaanee lépp li nga xam ne tey moom moo njëriñu Sénégal jërë ngeen jëf merci.